مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل jigéen rolam ci kaw suuf moo ëpp doole bu góor loolu nun xam nañ ko moo tax dama doon wax ni dégg naa seen discours yëpp ci journée jigéen ñeeg mais bu ma sañoon bu ñu posé seen problème ñu defe ko ni Maodo waxoon ndax dafa ni woon ñuy dale ci kaw di wàcc ci la ñu gën a gaaw a gis yoon bi ñu ni ko lu mel nan mu ni Hawa bi muy wàcc bokkul ak Adama fuñ ko wàccee ndax sunu borom ay bañ mu jàppe ko sang seetal loolu xam nga kooku du xalaat Kocc Barma moom daf la naan rek jigéen moom na mel ni mbaxane woyofa mel ni mbaxane mu ñëti waaw loolu fu ko nit jëme Kocc Barma farceur la parce que loolu mooy dëgg parce que nga gis doomu jàmbur nga jël ko rek comme mbaxana waaw loolu fu ko nit teg mbaxana rek kese loolu koy baaxul sunu maam Hawa toll fa mu toll ci jigéene ak taar ak bëgg boppam yàlla wàcc ko ci continent bu nga xam ne bu hostile la te mooy Inde élément yi tukkal ndox yi tukkal safara yi tukkal ngelaw yi tukkal dégg nga te xam na ko yàlla xam na ni loolaa fa nekk mais terewul mu wàcc ko fa parce que bëgg na mu xam ne yàlla rek a fi nekk loolu mooy li fi nekk loolu tax ku roy sunu maam Hawa dëgg-dëgg rek nekk jàmbaar wata na ko jigéen ñi roy nag ba mu wàccee sonn na lool seetal fu mu jóge ni mu bare sécurité ni mu baaxe ñu wàcc ko ci ndeysaan planète bu nga xam ne ay rekk fa nekk ay waaw ci jaan yeeg ci gaynde yeeg ci ngelaw leeg ci safara yeeg yëpp waaye mu muñ ko ndax sunu borom ma koy orienté donte jàngul géographie mel na ni jàng na ko parce que wut ba dajawaat ak Adam waaye ci la jógee xam ni responsabilité góor ak responsabilité jigéen benn la ci la ko xamee ndeysaan ci la ko xamee mu mel ni kon bu jigéen ñi nattee seen bopp foofu rek daal di am solution waaye yii ma déggoon ñu di ko wax ëpp naa wax sax parce que daf dul sotti dafay nekk dawr ak tasalsul la ngeen jàng ci seen Ibn Ashar parce que théorie bu dul ak dafay nekk dawr ak tasalsul rek baaxul parce que la ma waajo doon xas ni ma yéen seen théorie philosophie religieuse ça ne débouche que sur xawma lan de grand bassam ma ne ko yéen seen théorie ça ne débouche que sur les pavés des Champs-Élysées ma ne ko on ne croque pas un caillou bay loolu kenn mësu ko gis moom kay xanaa nag dañuy mën a collaborer rek nag mu baax bu ko defee jigéen ñi foofu nga leen di natt ci coono si sunu maam Hawa ba leen ci nattee rek ñu xam ni seen responsabilité rek bi ci des mooy li yonent bi wax nee na néegu couple këru couple nee na ñaari lal rek fa war a nekk lalu ku jigéen gi bu soxlaa boppam wéet lalu ku góor gi bu soxlaa boppam wéet nee na lal bu ko ñetteel ne Iblis a cay fanaan waxul Iblis dëgg-dëgg waaye bàjjen bu ca fanaan sax Iblis la waaw loolu mooy ci nekk lay ndeysaan moom bàjjen bu ca fanaan sax booy ba xam ne Iblis biir la ndax balaa jëkk def fa musiba wala ko wax xam nga loolu nag mooy problème yi waaye yii jigéen ñiy wax kooku du problème ma jaay sama akara ma def ko lii ma raxasal ko tànkam ku la sant pour nga raxasal ko tànkam
ma ni ko mës nga gis góor guy raxasal moroom ma tànkam foo ko mës a gis ni ko ça ne fait pas loolu aada la baaxul ma ni ko xanaa yow moom du jàpp ah ma ni ko loolu kenn du ko def بيت الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم